asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. tey nag ñu dellu siwaat beneen yoon di waxtaan ak yéen ci baat boobu ñuy wax sëriñ wala ñu ne cëriñ, ndax nag dina baax ñu indi tuuti leeral wala faram-fàcce ngir ñi nga xam ni ñi ñoom ñoo am ku ñu jàpp ne mooy seen sëriñ, ñu xam lan moo leen lié ak moom, lu leen booleeg moom. su ko defee danañu xam ndax ñoom seen wàll ñi ngi koy def, waaye itam ndax sëriñ bi mi ngi def wàllam. ki nga xam ni mooy toppee daanaka li ci ëpp moom ma ngay jéem la mu mën ca la moo warloo ak ka wax ne mooy sëriñam. sëriñ bi kañ moom moo des ci santaane beeg tere bi ak soññe bi. su ko defee nag dana baax ñu laaj ñaari baat yoo xam ne yii léeg-léeg dañuy bokk doon benn, wala léeg-léeg dañu leen di xàjjatle, di wax sëriñ di wax kilifa diine. ñu ne waaw, kilifa diine wala sëriñ, lan mooy sëriñ? am na ñu jëloon baat bi firee ko woon saxe njëriñ, maanaam di la sa lu am njëriñ ci yow. sëriñ nag bu ñu delloo ci cosaanu mbiram dëgg mooy koo xam ni kii dafa yor daara di jàngale lu jëm ci wàllu diine, loolu mooy sëriñ. su ko jàngalewul itam war naa mën a am nag daara joo xam ne ji ci ndigalam lay wéy, di wéy ci waawam, xëy na jot mayu ko ngir yeneeni yitte, waaye moom sëriñ ba moom lu mu gàtt-gàtt war na mën a am daaray boppam joo xam ne ji des cay jàngale ci kilifteefam, nga xam ni daara jooju moom kenn mënu ko askanale keneen ku dul moom. bu loolu weesoo mën naa nekk koo xam ni kii dafay santaane lu baax di tere lu bon. moom sëriñ bi faw muy santaane lu baax di tere lu bon. loolu moom la alquran wax ne mooy màndargam jullit wala màndargam way gëm. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tamit ne mooy màndargam jullit, mooy màndargay way gëm. di soññe kon nit ñi ci li leen mën a jëriñ, mooy lu baax li, di leen ci soññ nag waxtu wu ne, di leen ko gaaral waxtu wu nekk ngir ñu gën ca feddali seen laxasaay, di leen moytuloo li leen di wàññi, li leen mën a gaañ, foo toll di ko dëkkal ci seeni nopp ndax ñu mën a mucc. di leen leeralal li nga xam ne moom la ñu umpale ci diine ji te yow nga xam ko, ndax nag xëy na xam-xamu diine nit ñi mën nañ ci xam lu tolloog julli muy farata, woor muy farata, njàpp muy farata, waaye dana am yenn àtte yoo xam ne xëy na seenum njàng du ca àgg. buñ la laajee nga leeralal leen ko, masalan lu jëm ci sëy, lu jëm ci zakat, aji màkka bi, nga mën leen a leeralal yooyu ngir ñu xam fa ñuy teg seen tànk. kooku mooy sëriñ bi. kilifa diine gi yi ma jot a wax yii yépp da koo war a mën, waaye da cee war a boole nag taxaw diine jooju, taxaw ci wàllu àddina. du yem ci di wax lu concerné diine ji, du yem ci di wax lu concerné alquran ak xadis ak ya ca bokk. day dikk ci biir nit ñi, xam li ñuy dund ak li ñuy jànkonteel, mu leen cay dimbalee kentalaay kàttanam, taxawu askan wi, te taxawu ga mu teg ko ci ni ko diine gise ak ni ko diine xame ak ni ko diine bëgge. mu jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñii ñoom ñoo war a dimbali askan wi, wax leen seeni wareef, waaye du ca yem di leen forcer pour ñu jëfe loolu ndax askan wi amuk texe. mu boole ca itam nag su fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñoo war a taxawu askan wi jàppale leen,
defuñu la leen war kilifa diine gi dafa war a taxaw jàmmaarloo ak ñoom te féeteeg askan wi. du xaarit nag ba mbir ne këtt ne jonn mu soog a jóg di ca wax. bu mu nekk kon magum waxoon naa ko magum xamoon naa ko na nekk magum waxoon naa ko. bu mu xaar mukk ba mbir ni dikk ci askan wi lor leen mu soog a génn di wax. bu mu xeeb ci wax dara moom kilifa diine ji bu mu xeeb ci wax dara na ko jaral ñu tudde ko waxkat. ndax am na ñoo xam ni kenn mënta mucc ci seenu làmmiñ bu dee yaa ngi wax léeg-léeg sax ñu ne la dangaa soof ak dangaa bari wax ak loolu yëpp amul importance. li am importance mooy ña nga xam ni ñoom nga war a wax ëllëg ci kanamu yàlla fekk nga dégager sa responsabilité te na nga ko mën a dégager mooy nga wax la nga war a wax. soo ca mënee jëf nga jëf ko. kilifa diine nag du yem ci ay yàllaa ko dogal ak yàllaa ko fi teg ak nañu muñ ak déedéet. loolu bala nga caa àgg da ngay taxawu askan wi ci li wàllug nite mën ci xel ci xalaat ci wërsëg ci taxaw ci jubbanti ba nga xam ni nag pexey nit yi jeex na nga soog ni yàllaa fi sësëg yu ni mel. ndax yooyu moom tubaab laxisme la ko tudde wala démission. bu ko defee nag nga xamal jaam bi digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomam. ndax nag ñaar yooyu nag ñoo seq doomu aadama bi. li nga koy xamal ci digganteem ak boroomam mooy comportement bi nga xam ni moom la war a am ci xam yàlla. loola moom mën naa bañ a soxla nga koy jàngali téere waaye mu xam ni yàlla nag du ku ñuy yamale ak doomu bàjjan. mu respecté boroomam may ko cër moytu bokkaale bi moytu kàddu yu xajam yi. loolu bokk na ci li nga ko war a yee waaye yee ko ci xaq yi nga xam ne moo war digganteem ak mbindeef yi. digganteem ak ndeyam digganteem ak baayam digganteem ak i soxnaam digganteem ak i rakkam ak i magam digganteem ak i ndoomam digganteem ak i jarbaatam digganteem ak i collèguam digganteem ak i dëkkandoom. yooyu faw yow kilifa diine ji sa gémmiñ warut a jóg ci di ko xamal ndax xaq yooyu mu mën ko sàmmonte. xaadimu rasul dafa waxoon ne boo demee nag ba gisoo ñaar ñooñu kiy jàngale di xamle ki nga xam ni kii day taxaw ci sa mbiri àddina ak sa mbiri àllaaxira mu ne wa in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi wa huwa shariatu nabi al mustafa salla musalliman alayhi zul wafa. mu ne boo demee nag ba gisoo koo xam ni kii jag na moom ba mën laa jagal nee na nga yem ci li nga xam ne lii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane woon muy sharia. sharia nag mën ngaa bañ a jàng lool te xam ko mooy xam ne lépp loo mën a dugg ci sa biir néeg di ko def di ko nëbb sharia jam na ko. lépp loo xam ne lii mën nga koo feeñal ci pénc mi daanaka sharia jamu ko. loolu moom lu simple la ci nattukaayu sharia. am na xëy na waaye bari na loo xam ne lii sharia da koo jam kenn mënu koo génnee ci pénc. bari na lu sharia bëgg ku ko génnee ci pénc kenn du am lu mu cay wax. kon loolu nattukaay la ci ki nga xam ne kii dafa jàngul. topp nag koo xam ne kii mënu la ci dara rawu la ci dara du xam-xam du jikko te gën laa bëgg àddina. parfum bu rafet ci jekk ci boppam montre bu rafet ci boppam oto yi mbubb yu rafet yi kër yu rafet yi kon kooku yow dafa mel na dangaa nekk ci réer di topp koo xam ni kii kenn xamul ku mu doon. topp koo xam ni kii dafa jaxasoog buur ya ngir jëfandikoo la yow mel na kuy lay tayle ay buur loolaat ci ndof la bokk. te kat nag nga la leer na foo dégg kuñ ne sëriñ wala ñu ne kilifa diine nga gis ko muy jaxasoog buur ya na la leer ne moom amulub cër ca buur ya. buur ya dañ koy ragale mbooloo ma léeg-léeg waaye waggaratuñu ko mayetuñ ko cër. te taalibe ya nga xam ne dañoo nite ñoom war nañoo mën a am fulla ju toll na nag xam ni kii kat da leen di tayle dong. loolu nag du samay wax. boo demee ca Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdirahman da nga ko fekk wax jooju Sëriñ Tuubaa doon ko wax sëñ Daam Abdourahman Lo. bu ko defee daal mbokk yi
xàmmee ak ràññee dana baax. lu ko mooy nañu ko waxee woon rek ca Masalikul Jinaan mbëpp yaa ngi fi. mbëpp yi mooy piège yi nga xam ni këpptal la ku leen romb ñu këpptal la jëfandikoo la ca la leen soob bu ñu paree sànni la ca àll ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.